financement dafa créer assurance agricole mu taxaw ci wetu baykat yi ngir sàmmale leen seen alal ndax baykat sàmmkat nappkat li koy dal ci liggéeyam bari na mën naa doon ay picc mën naa doon taw bu bari mën naa doon aussi li ñuy wax sécheresse ñu koy wax bekkoor ak nappkat yi li leen mën a dal ci géej gi ak ci dex gi bari na donc loolu moo taxoon mun damay créer compagnie bi di Cnaas ngir ñoom ku ci nekk di natt ba pare ma koy subventionné natt boobu ndax ku ci nekk looy natt rek xaaj ba état bi moo la koy nattal déjà loolu lu rëy la donc mu taxaw ci wetu banque agricole ngir assurer n'est-ce pas ñii di producteur du monde rural ca wet ga mu ni damay teg beneen jëmtuwaay bu ñu wax OQSF te ci biir mu am médiateur jafe-jafe amee diggante ko nga xam ni consommateur d'assurance la ak compagnie d'assurance moo xam muy Cnaas ak benn producteur moo xam muy benn producteur ak ki ko assuré ci oto wala ci leneen moo xam muy Sénégal bu mu mën di doon ci wàllu assurance boo ci amee jafe-jafe ak compagnie d'assurance boobu bu ñëwee gis ko moom dina taxaw dimbali ko ba mu am la mu war a am te du jar muy dem ci yoon donc ñaar ñooñu ñoo ñëw seen ni ñu gunge leen na ñëw dalal seen xel ni leen muy compagnie Cnaas bu ngeen fa jëlee assurance mu mën leen a jariñ du ngeen ci am benn jafe-jafe ndax médiateur mi ngi fi bépp jafe-jafe boo nga xam ne ñaar ñu ko waaye bu amee moom mi ngi dina ci taxaw waaye lu jiitu loolu sax ñun lii di état nga xam ne ñun ñoo leen fi teg lépp lu ñu leen di jaay muy produit day fekk ñun jaar na ci suñu loxo ñu xool ko saytu ko ndax ñoom li ñu xam ñun moom la ñu xam li ñu jàng ñun moom lañu moo tax ñu toog fi su boobaa ñoom kayit guñ leen di andil bala ñu leen koo andil day fekk jaar na suñu loxo xool nañ ko lu baax ci yéen ñu bàyyi ko ci lu ci baaxul ci yéen ñu leen lii dund ko ndax baaxul ci ñoom te méngoo ak li nga xam ne moom mooy yoon bu ko defee loolu première garantie la deuxième garantie mooy médiateur te bu ngeen demoon sax ba am jafe-jafe ci médiateur ñun ñiit li médiateur def di def mën nañ ko mais terewul li gën mooy ngeen njëkk a jaar ci médiateur ndax loolu lañ ko fi tege donc loolu mooy kàddu yi ma leen bëggoon a wax donc di leen sant di leen gërëm. Merci beaucoup. Je pense qu'il n'y a pas lieu de traduire en pulaar. C'est bon. Jusqu'à présent, je n'ai pas recruté un traducteur là, un interprète. Mais bon, on continue. De toute façon, je suis bien entouré par... n'est-ce pas? Voilà. Merci beaucoup. Alors, Donc, rapidement, on donne la parole